أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله di nuyu mbokk julli yëpp di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jéggal ñu ko su ko defee rek ñu bëgg a déglu ñun mbokk yi ñu dégluloo vidéo bi nga xamante ne moom la salafis bi wax sosal si kanamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane yi si la nga xamante ne mooy salatul fatiha xam naa suñ ko dégloo pare rek comme ñoom am nañ habitude boobu di sosal kanamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane ñoom duñu xool mukk lépp loo xamante ne yiw la rek waaye dañuy jéem a gëstu loo xamante ne lu xaw a am lëntale pour jéem a lëntal ñi nga xamante ne jànguñu waaye nag su ko defee rek suñu dégloo kàddu yi lépp luñ si man leeral dinañ si leeral incha allah sosal ko si wàllu salatul fatiha yi incha allah ñu déglu kàddu yi li mu wax الفاتح حق التجانية قالوا صلاة الفاتح كما قال أحمد التجاني نفسه قال صلاة الفاتح يعدل القرآن 6000 مرة قال إذا قرأت المرة الواحدة من الصلاة الفاتح فكأنك قرأت القرآن 6000 مرة يعني الأفضل شنو القرآن أو صلاة الفاتح عند التجاني عند التجانية ما هو الأفضل كلام الله أو كلام التجاني عند التجانية كلام التجاني أفضل من كلام الله ب6000 مرة هذا كفر من اعتقد هذه العقيدة فقد مرق من دين الإسلام وارتد على عقبه وترك الملة وفارق المسلمين إذا قال صلاة الفاتح أفضل من القرآن ب1000 أو ب6000 مرة كفر بالله هذا الكلام كفر فعليك أن تتوب يا تجار su ko defee rek mbokk jullit yi ñoo déglu loolu mu xamante ne moom la waa ji wax di wax la nga xamante ne pour jéem a lëntal ñi nga xamante ne jànguñu parce que lii mooy seen mission ñoom lépp loo xamante ne ay lëntal rek si wàllu suufiya rek di nga jéem a indi pour jéem a lëntal ñi nga xamante ne mooy ñi nga xamante ne jànguñu di leen jéem a lëntal pour jéem a yàq seen pas-pas si la nga xamante ne moom leen gëm waaye nag déggoo lu mu wax mu ne booy firi kàddu yooyu mu wax mu ne ñun tiijaan yi salatul fatiha ak la nga xamante ne mooy alquran soo jàngee benn peeru salatul fatiha dafa mooy tollax 6000 la nga xamante ne mooy ku jàng alxuraanu karim 6000 fois waaye bu dem ba si biir nee na afdal moom sax xam nga li ñuy wax si sos dana bare Cheikh Ahmad Tidiane moo ne mu gën alxuraanu karim 6000 fois mu ne soo jàngee 6000 fois alxuraanu karim mooy benn salatul fatiha ba pare nee na kalaamullah kaddu yàlla ak la nga xamante ne mooy kaddu Cheikh Ahmad Tidiane si Tidiane yi la moo gën kaddu yàlla ak kaddu ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane mu ne nag si Tidiane yi ñoom kaddu Cheikh Ahmad Tidiane moo gën kaddu ka nga xamante ne mooy kaddu yàlla subhanahu wa taala ngir lan ngir soo jàngee benn peeru salatu fatiha day ëpp na doole junni fois la nga xamante 6000 fois la nga xamante ne mooy alxuraanul karim moom loolu la wax sa Cheikh Ahmad Tidiane waxul loolu sa leen dafa am ba pare mu ne tamit pas-pas boobu képp koo xamante ne fas na ko rek mu ne ko génn na si islam ko presque génn si la nga xamante ne mooy islam moo tax mu ne loolu loolu kufru la kon su ko defee rek kaddu yooyu ne yëkkati jëmale ki ka nga xamante ne mooy Cheikh Ahmad Tidiane waaye nag dafa am ñaar dafa am maziya ak fadila waaw am na mu dafa ne afdal moo gën waaye dafa am ñaar yoo xamante ne mooy jagleel ala xamante ne mooy ngëneel waaw bokkul jagleel ak ngëneel bokkul nit ki dina gën nit ki waaye nit ki ëpp ko jagle loolu dafa am gis nga alxuraanu karim moo gën fuuf la nga xamante ne mooy salatul fatiha waaye ngëneel la salatul fatiha am ay jagleel la am dafa am jagleel ngi salatul fatiha waaye alxuraanu karim moo ko gën fuuf am na foo koy xoolee da ngay jël yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba bi yaakaar naa Omar la ibnu Xattaab moom yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli sax seetaane mas sa ñëw ba si yonent sallallahu alayhi wa sallam yor jumi xal ñëw ba si yonent sallallahu alayhi wa sallam fekk yonent sallallahu julli mu bëgg ko sotti pour lakk ko moom yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam so yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na moom Omar fépp fu mu jublu rek seetaane jóge na fa daw na waaw seetaane du bokk ak yoon ka nga xamante ne mooy Omar ibnu Xattaab sa Omar ibnu Xattaab ak yonent sallallahu alayhi wa sallam comme moo gën yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën parce que moom yonente la moom yonent sallallahu alayhi wa sallam c'est kii saxaaba yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye moom seetaan fu mu gisee rek day daw waaye nag fu mu gisee ka nga xamante ne mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam parce que dem na bay julli si mu dara jël juñu xal pour ñëw sotti ko pour lakk yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam seen sallallahu alayhi wa sallam moo gën
waaye du question ne lii tolloo ndax lii rek soo ko jàngee am na 6000 fois lii rek lii moo gën déedéet du loolu parce que ñoom loolu la ñuy def pour manipuler salaamaaleykum wa rahmatullah